أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal grammaire arabe ngeen ànd si seen mbokk seen xarit Oustaz Abdallah tey nag ñu ñëw si taqsimul fiili ila sahihi al axiri wa mu'talul axiri waaw taqsimul fiili mooy day xaaj fiilu ila sahihi al axiri mooy fiilu bu ñu woowee sahihul axiri wa mu'talul axiri ak bu ñu woowee mu'talul axiri mooy bu nga xamante dafa feebar léeg-léeg ñëw si qaida bi balaa ñoo tàmbali léegi maa hiya xuruful illa lan mooy xuruful illa question la maa hiya xuruful illati buñ la posé question ñu ne la maa hiya xuruful illati lan mooy xuruful illa foofu booy tontu da nga naan hiya alifu wal waawu wal yaawu jeex na ñett yi la ñuy woowee xuruful illa maa hiya xuruful illati hiya al alifu wal waawu wal yaawu jeex na ñett yooyu lañu tuddee xuruful illa waaw kon bépp fiilu boo gis mujjantal ba nekk alif wala mujjantal ba nekk waaw wala mujjantal ba nekk yaa moom lañ tuddee mu'talul aaxiri mooy mujjantal ba dafa feebar dafa am illa léegi deuxième question bi mu ne la maa huwa al fiilu al mu'talul aaxiri mooy lan mooy fiilu mu'talul aaxiri buñ la posé question tamit ñu ne la maa huwa fiilul mu'talul aaxiri lan mooy fiilul mu'talul aaxiri foofu tamit booy tontu da nga naan huwa maa kaana aaxiruhu alifan aw waawan aw yaan jeex na nga ne fiilul mu'talul aaxiri daal huwa maa kaana aaxiruhu alifan mooy fiilu ba nga xamante ne daal mujjantal ba alifan alif la aw waawan wala mujjantal ba nekk waaw aw yaan wala mujjantal ba nekk yaay kon ñetteelu question bi mooy maa huwa al fiilu sahihul aaxiri lan mooy fiilu sahihul aaxiri mooy fiilu bu nga xamante ni dafa wër peng amul dara lu ko jot amul benn feebar boobu fiilu nan lay mel maa huwa al fiilul sahihul aaxiri foofu tamit booy tontu da nga naan huwa maa lam yakun aaxiruhu xarfan min ahrufil illati salaasati mooy bépp fiilu boo gis mujjantal ba benn si ñett xarf yu ma la libaloon sànq mooy xuruful illa ñett yi mën a limaloon sànq benn nekku si fiilu boobu la ñu tuddee sahihul aaxiri kon bépp fiilu boo gis mujjantal ba alif nekk fa waaw nekku fa yaay nekku fa amul benn si ñetti xarfu yi xuruful illa yu fa nekk muy alif muy waaw wala yaay fiilu boobu la ñuy woowee sahihul aaxiri kon ñetti question yi foog nga kii ko nga këru ko nga comprendre ko bu baax a baax maa hiya xuruful illa nga ne hiya alifu wal waaw wal yaaw maa huwa alfiilu almu'talul aaxiri nga ne huwa maa kaana aaxiruhu alifan aw waawan aw yaan maa huwa alfiilu sahihil aaxiri nga ne huwa maa lam yakun aaxiruhu xarfan min ahrufil illati salaasa léegi nag ñëw si al amsila si misaal yi ñu ngi xool al amsilatu mu ne la alqaa sayaadu shabakatahu alqaa mooy sànni na al sayaadu mooy nappkat bi sànni na shabakatahu mooy fiilam bi mooy mbaalam bi sànni na mbaal bi gis nga alqaa boo xoolee alqaa mujjantal ba alif la dina ñëw si iraab bi dañ koy fiiri après ñëw si iraab bi fii mu ne la daa maridu tabiba daa mooy woote na al maridu ko feebar ki malaal bi woo na kan la woo mu ne la al tabiba docteur bi voilà fii mu ne la yalqaa musii'u jazaahu yalqaa mooy mu ngi daje mu ngi tombek al musii'u mooy jëfkatu ñaawteef bi mu ngi jot jazaahu mooy payorom mu ngi jot payorom loolu mooy yalqaa musii'u jazaahu sharwa kontaan na ar rajul ku góor ki tasfu mooy mu ngi set assamaau asamaan si yadunu mooy mu ngi jege si faslu sitaay mooy période seddaay bi fii mu ne la xasiya muhammadun rabbahu xasiya mooy ragal na muhammad ku ñu woowe muhammad rabbahu boroomam abri maa ngi ut rida waalidayni mooy ngërëmu ñaari waajur yabni bannaau masjidan mooy maçon baa ngi tabax jàkka azlama almakaanu azlama mooy lëndëm na almakaanu place bi ittaqada mooy tàq na almisbaahu lamp bi yastahimu mooy mu ngi feey alxilmaanu mooy xale yi léegi nag jumla yi incha allah ñu ñëw si iraab bi ñu xool léegi al iraab léegi ban la njëkkoon wax ban jumla mooy bu njëkk mooy alqaa sayaadu shabakatahu
léegi boo ko irab gis nga alqa day nekk fi'lul maadi mu'talul aaxiri bil alif gis nga fi'lul maadi mu'talul aaxiri bil alif nii da nga koy bindee sa kay da ngay copie coller rek léegi sayyaadu moom mooy nekk faa'il marfuun shabakatahu mooy nekk maf'uulun bihi mansuubun léegi wa huwa mudaaf mooy shabakata mudaaf wal haa'u mudaafun ilayhi ñu ñëw si ñaareelu jumla bi ba léegi mooy daa maridu tabiba gis nga daa gis nga mujjantal ba alif la kon day nekk fiilu maadin mu'talul aaxiri bil alif gis nga fiilu maadin mu'talul aaxiri bil alif mujjantal ba alif la almaridu moom mooy nekk faa'il marfuun almaridu faa'ilun marfuun at-tabiba moom mooy nekk maf'uulun bihi mansuubun at-tabiba maf'uulun bihi mansuubun ñetteelu misaal bi mooy yalqaa musii'u jazaahu yalqaa gis nga yalqaa day nekk fi'il mudaari'u mu'talul aaxiri bil alif gis nga fi'il mudaari mu'talul aaxiri bil alif waaye nag fi'il mudaari marfuun wa alaamat raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif ngay wax mana'a min zuhuurihaa at-ta'azzur léegi nag moo tax mu ne fi'il mudaari mu'talul aaxiri bil alif marfuun li tajarrudihi min an-naasib wal jaazim al-musii' moom mooy nekk faa'il marfuun jazaa moom mooy nekk maf'uulun bihi mansuubun léegi jazaa wa huwa mudaaf mooy jazaa mudaaf wal haa mooy haa bi damirun mudaafun ilayhi gis nga jazaahu léegi ñeenteel bi mooy sarwa rajulu gis nga sarwa day nekk fiilu maadi mu'talul aaxiri bil waaw gis nga boobu day nekk mu'talul aaxiri bil waaw mujjantal ba waaw la sarwa fiilu maadin mu'talul aaxiri bil waaw ar rajulu day nekk faa'il marfuun léegi ñëw si tasfu as-samaa'u tasfu day nekk fiilu mudaari'u mu'talul aaxiri bil waaw gis nga marfuun waaye nag wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw ngay wax dammatun muqaddaratun alal waaw mana min zuhuriha as-siqalu parce que mun a wax tasfu voilà léegi as-samaa'u moom moo nekk faa'ilun marfuun as-samaa'u faa'ilun marfuun beneen bi ba léegi mooy yadunu faslu sitaa'i yadunu day nekk fi'il mudaari'u marfuun bil waaw mu'talul aaxiri bil waaw waaye nag marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw mana min zuhuriha as-siqalu voilà léegi faslu moom mooy nekk faa'il marfuun léegi wa huwa mudaaf mooy faslu mudaaf wa sitaa'i mudaafun ilayhi beneen bi mooy xasiya muhammadun rabbahu xasiya day nekk fiilu maadin mu'talul aaxiri bil yaay léegi nekk ñu ñëw si mu'talul aaxiri bil yaay xasiya day nekk fiilu maadin mu'talul aaxiri bil yaay muhammadun nekk faa'ilun marfuun rabbahu day nekk maf'uulun bihi mansuubun wa huwa mudaaf mooy rabba mudaaf wal haa mudaafun ilayhi haa bi day nekk mudaafun ilayhi gis nga ñu ñëw si beneen bi mooy abri rida walidayni gis nga abri ridal walidayni abri day nekk fiilul mudaari'u mu'talul aaxiri bil yaay marfuun waaye nag wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay mana min zuhuriha as-siqalu comme ni ñu ko waxee woon waaye nag ana faa'il bi nga ne wa faa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu ana gis nga rida day nekk maf'ulun bihi mansuubun léegi wa huwa mudaaf mooy rida mudaaf al walidayni mudaafun ilayhi beneen mooy yabni bannaa'u masjidan nii rek ngeen di bind i'raab bi yabni fil mudaari'u mu'talul aaxiri bil yaay marfuun gis nga bu la neexee nga yem foofu bu la neexee tamit nga ne fiil mudaari marfuun wala amatu rafi dammatun muqaddaratun alal yaay mana min zuhuriha as-siqalu mais boo maîtriser i'raab boobu bu la neexee rek nga yem fii nga ne fiil mudaari mu'talul aaxiri bil yaay marfuun voilà li tajarrudihi min an-naasi wal jaazim léegi al-bannaa'u nekk faa'il marfuun masjidan nekk maf'uulun bihi mansuubun beneen bi mooy azlama al-makaanu gis nga azlama day nekk fiilu maadi saxiihil aaxiri gis nga neewoon nañ bépp fiilu boo gis mujjantal ba du alif mujjantal ba du waaw mujjantal ba du yaay moom lañ tuddee saxiihul aaxiri kon azlama boo xoolee mujjantal ba miim la gis nga kon day nekk fiilu maadin saxiihul aaxiri al-makaanu nekk faa'il marfuun ittaqada al misbaahu ittaqada day nekk fiilu maadin saxiihul aaxiri ba léegi gis nga saxiihul aaxiri al misbaahu nekk faa'ilun marfuun yastahimul xilmaanu moom tamit noonu la yastahimul xilmaanu yastahimu day nekk fiilul mudaari'u saxiihul aaxiri marfuun li tajarrudihi min an-naasib wal jaazim xilmaanu nekk faa'il marfuun kon lii moo nekk tey suñu dars lii la ñu indi leen incha allah bu ñu ñëwaatee ñu ñëw indi leen beneen dars incha allah si kàttan suñu borom kon na ngeen recopier dars bi mooy kii bi i'raab bi na ngeen ko bind seen kaye ngeen koy jàng kon haza salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fi amaanillah